si loo ne bàyyi nga am jàmm. waaw maa ngi nii may sant yàlla bu baax a baax. dañ la gis ci bisu Momo Dieng ñu bëggoon xam lan moo nekkoon sa teewaay ci bisu Momo Dieng bi. waaw Momo Dieng nag dafa am ñeent yu ma indi muy Momo ñoo bokk Tëngéej ñoo bokk Bargny donc en plus ñu nekk ay lébu juddoondoo yarondoo màggandoo sama papa tamit yónni ma ci événement bi ma ñëw en tant que artiste parce que Momo Dieng mën naa ne année bii Sénégal ku fi génne album Momo Dieng a fait le meilleur album parce qu'il chante bien donc sama grand bu baax sama grand bu chante loolu moo ma tax a ñëw. mais Talla kontaan nañ ci yow léegi yow lan nga wax Momo Dieng loo koy ñaanal. waaw di ko ñaanal rek bonne continuation mu koy def chaque année yàlla di ko si jàppale parce que man mi di wax ak yow tey bi ma toogee ma yeewoo ba heure bi mu wax lay xalaat parce que événement dama xam ni mu méttee donc di ko ñaanal nag yàlla bàyyi ko fi bàyyi fi njabootam donc nag yàlla may ko tawfeex ci carrière am bu baax a baax a baax. Chéri bi sel yaayu ama abi nooy duy naa li mel noonu chéri bi sel yaayu ama